Dafa am tout sens quoi. Waaw, nekul tamit art dama wara def à chaque fois rek yi mais
ñu xam su góor góorlu mu am tan tey suñu musique bi ni mu tasee ñun ñu ñu nekk si musique urbain bi bu ma wax rap kese ñun ñu si nekk ñu xaw a gañelo maximum quoi parce que boo sétluwee fan jamono yi ni suñu affaire bi da ngay gis ne que ñun tant que génn ma ma saaga kii duma am hype quoi nga man tey su ma neexee suba man maay nekk koom te ni Sénégal yëpp mala ñuy waxtaanee xam naa ma war a def mais day doon dama war a saaga nit am naa mais loolu du yoon tu vois après loolu mooy tax ba di nga continuer di def loolu te ni yow soo tëddee di nga xam ne gëmoo te musique dañu ne am la nga war a génne loolu te si yëg-yëg la loolu mooy tax fans ñu naan fans mu créé ay nijoom te ni yéen a bokk benn yëg-yëg benn hype loo tax not yooyu ngay ngir conseil ñuy xam ñu di kontaan parce que génne nga benn affaire bu nekk si yow mu dem si ñoom léegi affaire yooyu nag day baax tamit jeune ñu ko dugg si game bi suñu rax yi maanaam même tamit sama moroom ñu xam ko quoi par man parce que man dama jàpp ni jeune yu bëri dañu comprendre lu bul quoi foo la mais si kaw gisoo foo sax foo yomb gisoo tey dib wax mos na wax mu ne def lu métti rek a jafe def lu yomb rek a jafe si man def lu yomb am na nu ngay def lu yomb comme lu def lu graaw yombe métti def lu yomb tamit yomb parce que mu dox live ba à chaque fois damay jàngat ni nga ku nekk am nga benn atu man bu ma demee ba commencé di rap ba ma dem ba xam ne man sama atu fun la wala baat fun ma jël sama fun développé ko jël sama fun di si wax lu am njëriñ jël sama fun di si jéem orienté ay jeunes yi mais sama orientation bu ko gars yi di bàyyi xel kese tamit si samay sang parce que dañ ko bàyyi tamit si attitude bi si booy si jeune bi parce que man bu ma nekkee xale ñu ma doon traîner instant bi ni du ma ne ñu ngi si du ma wax nit lii la wala si lii la nekk mais man ak ñoom di bokk genre xaw nañu kii quoi tu vois donc kon hip hop dafa nekk loom tenee nii représente la ak loom tenee nii day sauver jeune quoi parce que man naa wax ne kenn su yóbbu hip hop moo ma sauver kon man mënu ma dem bu ma nee maa yàq rab wala rab du ma sax def aar mais man aar mooy man parce que ma defar tey nit su ma gisee tey mu def ma milliardaire aar kon man doomu aar laa quoi tu vois kon gars yi ñuy bàyyi xel comme genre may foo war a wax leen maa yàq rab aar loolu yëpp pour dundal sama aar la pour jéem a créé suñu xajaar si loom tamit ñun ñëpp ñoo ko bokk parce que tey Samba bu demul fenn non après loolu ñun ñu nekk si hip hop lan lañuy dugal ñan lañuy dugal dañuy dem dugal gars yi nekk si yeneen duñ ko def parce que nitu hip hop nit ku nekk si hip hop wala ku nekk si culture urbaine ñun dañu am benn affaire benn attitude mooy dañu am kii quoi loyauté quoi genre duñu ne leneen baaxul de mais du mën tamit dañuy dérangé mais ñun si suñu yëf lañu faru mais suñu forme suñu yëf boobu noonu li ko relantir ma dafa am loo xamante ni déggoowuñ si maanaam à chaque fois nit day nekk ci benn affaire gars yi ñu foog ne day yàqoloo alors que yàqu ko la fait que muy wane da ngay jéem a yàq da koy jéem a parce que dañu toll si dëkk boo xam te ne xam nga nit lan lañ bëgg a gis affaire dof mais dañ leen di wan ne man dama dof te dafa ma aar maanaam du lu normal amul code moo tax man je respecte très bien booy jël ay initiative xëy ne damay def fii damay def stade bi damay c' est très bien loolu aar bu ñu ko defee benn nit nañ si fier parce que xam nga la moom solo parce que def nañ te tamit di wax tamit artiste bu mag du chiffre du dara du ay kii moo teg tànk du dara non non artiste bu mag xam nga lan la maanaam yow lan nga teg si côté maanaam tey soo demoon ba arrêté wala ngar bàyyi yàlla moo xam muy def maanaam suñ lay Samba yow sa xel si lan lay dem parce que soo demee suñ la laajee doo génne sama si nga ne Samba ah am na 360 non à chaque fois ci da nga war a créé benn énergie bu cool si sa génération si sa dëkk si Sénégal di wax tamit si affaire bu ñuy jëm si muy suñu album man sama côté boog man maa dama ko bëgg a gérer quoi man li ma waree mun naa nekk si leneen mais ñun ñëpp comme nu rek cat mooñ toog ak suñu mbëggee si luñ nekk nii xam nañ ñu mu demee kon stay focus ñu def ko positivement quoi ñu jàppalante et c' est des hommes yàlla moo koy mottali. incomprehensible pour wax la rek génnu ma si quoi mais tamit xam nga tey comme lu ma lay wax rek dafa baax tey su lay soo bëggee nekk si benn niveau tey nga bëgg a teew toll fenn maanaam tey nit pour nga jàppale ko am na benn instinct pour nga jàppale ko paa danga koy seetaan mais da nga koy xool xam nga lu ma la wax parce que man li ma indi fii tey je remercie tamit mënuma ko woon bañoo may remercie di dund bis sama grand tey su ma demee ma bëgg hip hop ma bëgg rap moom moo tax ngay comprendre tey man tamit ñëwul tey di def saay génne projet tey saay génne su ma dugal ma si dañ ma pa te tamit seet du ma taxaw ma ne kii dafa ma seetaan nit parfois day baax ñu bàyyi la nga jàppoon tey si li nga nekk mbëkk yooyu noonu ay leçon la mën nga tey xëy nga damay génnee son nga laaj idi na ah génne nga génne kaay kenn faale wu la
suba boy genné wat son gala ki di mën la genn nga toga nga ah di isa duñ ci tok waxtana nana na ah waw so son dam jamono wala son dañ ko wara mixer bo ro def son ak sa téléphone nga genné ko tu vois yoy non yépp yoy ya ko wara appréhender faxe ba def ko sa bop quoi carrément da ci ba mais tamit comme la may wax rek affaire yoy non mu ngi ñew ak boy ak tamit grand yi fi waral mu may vitri man ne ko man en fait comme ñom malal yo malal ay matador ak wa fugen ko may ñaan ko Thank you.